du Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf milliards yu bari yi ñuy dugal ci wàllu wér-gu-yaram gi te terewul tey la secteur bi gën a wérati moo waral l'observateur xëy di wër fan la xaalis ba dugg ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne at mu yàlla sàkk budget bi ñu jagleel santé ci réewum Sénégal dafay gën di yokk 2020 mi ngi woon ci 191 milliards 714 millions 2023 mu dem ba ci 272 milliards 474 millions dégg nañu waa ministère des finances ñu ne politique d'investissement public bi état bi def tax na ba suñum réew di Sénégal tabax yeneen juróom-ñeenti l'hôpital yu yees am nañu 18 centres de santé 300 postes de santé ak ñaar fukki centre de dialyse ak benn waaye loolu lépp terewul réew mi ku fi feebar ñàkk pexe lay tax a dem l'hôpital ndax boo woppee ba dem l'hôpital naan yaa ngay faju la nga fay dund doo ko niti li kenn Cheikh Seck mi jiite syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social ne ci l'observateur li waral jafe-jafe yi ci santé bi mooy xaalis bu bari bañ ciy investir dañu ko dugalul ci farata firnde li Cheikh Seck ne mooy ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff bi may liggéey malade bu ci war a dem traumatologie mën nga xaar lu mat ñaar fukki fan laata ñu lay opérer ndax ñàkk ay équipement ak matériel yu doy baatu place amul Cheikh Seck nee na ñu booy na noppi ñu bari ñeneen ñu joxe seen xalaat ci l'observateur ci wéradi gi wér-gu-yaramu réew mi wéradi ñooy colonel Babacar Ngom di spécialiste ci wàllu santé publique ak docteur Mamadou Demba Ndour li ñu gis mooy xaalis bu bari bi ñuy investir ci santé bi demul fa mu war a dem ñu dem ca Saloum seeti président de la République Macky Sall ma dem ca Kaolack Sud Quotidien nañu teewee na fa démb ab conseil présidentiel bu ñu doon waxtaanee développement bu Kaolack tënkee nañu fa ab programme multisectoriel bu ñu war a sukkandiku ngir suqali dëkk ba njiit réew mi diggee fa junniy milliards Soleil national nañu 1000 milliards la ñu nattal Kaolack ngir programme d'investissement prioritaire ci diggante 2024 ak 2026 wàllu tali yeeg wàllu énergie yéenekaay bi ne nañu bokk na ci ñuy gën a bàyyi xel ci programme bi réew mi quotidien nañu njiit réew mi li mu bëgg mooy fexe ba Kaolack am taxawaay bu am solo ci koom-koomu Sénégal moo waral bu weesoo 232 milliards ak yu teg yi ñu dugal ci dëkk ba ci diggante 2014 ak 2016 président de la République diggée na fa démb yeneen 1000 milliards diggante 2024 ak 2026 le quotidien mi bind ne milliards yaa ngay taw ca Kaolack dellu si na ak ñun ci maison de la jeunesse et de la citoyenneté ga fa président Macky Sall doon inauguré démb journal lay foo jàppee ko ab bisu bu ñu tëgg ba mu jekk jagleel ko ndawi réew mi maison de la jeunesse yi ci réew mi l'observateur li mu ci gis mooy vision ba ca président Macky Sall amoon ba tax mu tegoon projet bi ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour jëmmal na ko moom ci jëmi boppam di Pape Malick Ndour l'observateur ne nañu wax na démb ne laata at mi di jeex danañu jébbal président Macky Sall ñaar fukki maison de la jeunesse ak juróom-benn yi ñuy tabax ci réew mi mu di loolu l'observateur ne nañu bi ko président gisee xolam dafa sedd ba mu bravoure ko ñi nga xam ne dañoo amoon suuf ca Kaolack suuf su tolloon ci 300 hectares ñu yëkkate leen fa tabax fa université bu Sine Saloum ñu doon wër fu nekk doon ko fa joytu ministre de la jeunesse bi yeggee na doléance yi président Macky Sall ba président ne dinañ leen jox 150 hectares li des ñu seet ni ñu ko lijjante 600 hectares yi ñu war a tabax aéroport bu Kaolack bi ña ko moom jiitu réew mi nee na ñoo ñett danañu seet ni ñu saafara seeni tawet bu weesoo yemu fa daloog yemu fa diggee l'observateur ñëwaan na ak ñun ci teeru bu rëy bi ñu ko teeru ca Kaolack moom président Macky Sall moom ak gouvernement am l'observateur ne nañu Saalum teeru na leen ni ñu teeru buur ne ba mu wàccee ci aérodrome ba fële ndiiraan ma tàmbale mbooloo ma dagg dar ko ñi waral mobilisation bu rëy bi l'observateur mi ngi ñuy wax ne président conseil départemental bu Nioro di honorable député Ali Mané feeñ na ci bu baax xibaar bu neex ci Ousmane Sonko ak waa këram ci Source A moom Sonko mi tëdd feebar bu yàgg ba léegi journal bi ne nañu ma ngay amuk tan gis nañu ko ca lal l'hôpital muy liir ak di bind ak di waxtaan ak ki ñoñam moo ki ñoñam journal Tribune mi ngi ñuy wax ne bésub suba bi di àjjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bés la bu am solo ci ñoom ndax ci la cour de justice bu CEDEAO war a joxe wérdikam ci li fa avocat mi demoon kalaame ji àjjumay suba jiit Walf Quotidien nee nañu du yomb ci Macky Sall pression bu rëy lay doon ci moom ndax ñoo nga ciy déglu dogalu cour de justice bu CEDEAO bi boole ceekit am na ñu nësër ay manifester ci dëkk bi ci jamono jooju Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne am na lu toll ci juróom-ñetti fukki personnalité ak ñeent yu def ab document ba signé ko liñ ci jublu mooy xeex ba ñu gën a respecter état de droit ci réew mi Vox Populi di ko dëggal ci xët mu njëkk ci xët mu njëkk Libération ay xibaar yu ñeel kii di oustaz Omar Sall mi ñu war a defeere tey ji journal bi nañu collectif international gi ëmb ay taalibe cheikh ñoo ko porté plainte di ko toppee ay saaga ak i sos ndax nee nañu dafa wax ju rafetul jëmee ko ci tarixa Tijaan ba muy wax ak enquêteurs yi nag moom oustaz Omar Sall nee na ba muy wax Tijaan yi taxu ko woon di wax l'observateur nañu yemu ca nee na it ay waxam dañu ko yóbbu fu mu yeggul